ah bon. xanaa déggoo Zarko dañ maa tuddaat. mais Zar yow lii garaaw na de. ah yow xanaa dégg yow Modou Mbaye xanaa déggoo Massata li mu wax si télé bi yow. waa Géejawaay dañoo def ba pare ñëw di jëfur de. li gën a garaaw mooy. te li gën a garaaw mooy. dañoo bëri man ba pare ñëw di jëfur. Zarko ki la tuddee xaa kilifa la. ki la tuddee kilifa la. man kilifa bu mag lañ ma tuddee. Barke Seydina kenn mënu laa jàpp nag ci làmb. kiñ ma tuddee képp ku am baatin biir Grand Dakar mooy sa sëriñ boo déggee ku ñu naan Cheikh Aljuma Ba. déggoo li ma la amul benn mbër mu la mën a jàpp ci gàllaaj amul. waaw mais Géejawaay da jàpp nañu. waaw mais système bi ñu ko defee la. ay dëmm lañu. te dañoo dem uti liir boo xam ne tuddaguñ ko mooy liir bu judd ci semaine bi. maanaam yow da nga mën a duul. ayya mais Modou Mbaye Zarko waaw parce que Fadam Zarko ni meloon ci làmb ji. Zarko jàpp nañ ko non Zarko jàpp nañ ko parce que Zarko ni ma gis ci làmb ji c'est vrai. sa waay ñàkk sax ci Sénégal mooy kii bëri waat ak Zarko ndax lépp liñ ko digal dina ko def. waaw dëgg la de. Serigne bu yeboo CNG moom bu yeboo nañ ko préparé. bu yeboo ñu bàyyi dàq la làmb fii. waaw mbër bu may jëlaat man moo tax ma bëgg mu nekk mbëru Géejawaay. ayya. ok. ayya waa ngi jooy barki si waa ngi jooy. waaw Zarko yàlla na yàlla guddal fanam ko ah. Zarko bilaay loo tax ma bëgg mu nekk mbëru waa Géejawaay. ay ka Fadam maa leen tàggoo waay maa ngi leen. jërëjëf El Hadj Modou Mbaye jërëjëf kontaan nañ ci Mbaye. ay Gaynde Njaay dundal amal jaamu. ay wéral. jërëjëf bëgër jaajëf. ay Modou Mbaye suñu yendu bi kañ la. Indu kañ la. Zarko kañ la. yow bu madam bëggee rek. waaw dinaa leen message. mais Modou Mbaye ñaari plat da def muusal fee def fee ca ceebu jaga ñaari ma ko. amul problème. ok. et tëjal ma gaaw buntu bi gaaw mais Zarko. raay Fadam. mais Zarko noo jàngatee nii la mbër yëpp bëgg a bëri ak yow. balaa ñu tàggatoo ni ñëpp bëgg a bëri Zarko ñëpp acerné wu ci sa kanam nii. mais Fadam. mais réussir loo Samba Suuna de. mais Samba Suuna gisuma ko nekk ci live bi de. waaye ñëw na fi kay yow yaa ko jëlul kay. Samba yónnal ci man. Zarko ki la tuddoon a ngi nii. kii kala Massata. Alaaji Zarko. yow suma waay nga ne yow mënoo wax lool suma waay nga. yow man ma gisee ngay def interview sax dama tiit man. non yow suma waay nga yow loolu yàlla moo ko def yow xam nga dama la bëgg. non dañoo bëgg ndegee mais waroo woon génn sax di wax. bilaay non moo doon bàyyi mu sedd si waaw. boo gisee xam nga lu tax ma wax ah. kii sama combat bi di taxaw kii sama waay la de. c'est-à-dire combat bi xam rek nu mu demee la mais kii sama waay la. non non Zarko waa Géejawaay da nga leen tee war a nelaw nag. waaw loolu moom am na non du waa Géejawaay da nga naan waa làmb ji du waa Géejawaay de waa làmb ji ngay wax. non Zarko ndaanaan la boo déggee keroog moo wax ni Zarko dafa mel ni xob mooy dama la waxee ne Sa Thiès dafa am doole ci combat bi. waay man doole waaye ma ngeen def ma comme fooy papier blanc yi. nga xam ne Sa Thiès dama bu doole man ba léegi man may 120 kilos. kilo miski non yow ndaanaan nga. ndaanaan nga ay Sa Thiès mel ni ku bëri sama doom. loolu moom c'est impossible. boobu du Zarko de boobu du original bi de. waaw Zarko mar bi de daan non lu boobu moom. non maanaam xam na li may wax dëgg la. moo tax muy ree. maanaam xam na ni li may wax dëgg la moo tax muy ree. boobu moom du original bi moom wax na dëgg. non boobu du original man xam naa loolu. man bi ma koy seetaan naat sax dama naan madame mais kii est-ce que nekkul sama seex. jaay nag mais ndaanaan la de. mën naa tuddaat bi la quoi tuddaat bi la quoi xam nga liir bu ngeen mën a ëpp. kan moo ko tuddaat. ok mais nit ñi koy tuddaat yooyu Fadam.
non Zarko yàq na seen der ci àdduna bi yëpp yéen nga ànd Zarko nee na Matara Zarko nee na xaw ma ku may bëri laa waaye amul sens de ma ne ko lu tax ku ne lépp lu jot ay dañu ñëwaat wax na dëgg de ku muy bëri laa amul sens de Zarko ndax la de Zarko mooy li ñuy wax rek borom yeddu xeex ak borom fetal. mais nag gars yi yéen amateurs yi may seetaan am naa live ak mbër mu mag. naam ma xaaral ma am lu ma jàllale am naa live ak mbër mu mag muñ naan Boy Niang. damay jàkkaarloog Boy Niang mën naa nekk suba. bu fekkee ne Boy Niang dinaa jàkkaarloog moom fii suba ci live bi jàpp leen ne posteram bu ngeen xëyee di ngeen ko gis. jàpp leen ne Boy Niang dina ñëw ci live bi ñu jàkkaarloo ak moom. yow li koy ñëw si live bi da ko wax mu jël ma. ay jàpp leen Boy Niang bu ñu sonal fii ay. Boy Niang ba pare nga def demande. Boy Niang amul Lac de Guiers amul Ama Baldé amul Balla Gaye ñoom ñëpp ku si bëgg na ma jël moo tax moo gën ñu nekk fii di jaay ay affaire yi loolu amul. Lamine Golo nii mun leen a daan Zarko pare ku nekk. yow man naka nga may invité faram di dugal waa Guédiawaye rek yow dugaloo fi benn waa Guédiawaye ñoo la bëgg ma xamoon ne ndax du ñoo def transfert dem ñibbi Guédiawaye benn yoon. Zarko ci ñun la bokk rek. yaa lu wér lu. waaw waa Pikine bëgg naa ngeen waajal ko de muy sa xarit bi ci njob. ci ñun la bokk. le grand champion. mais Zarko félicitations. non mais félicitations grand merci. mais Samba Suuna xool naa ko ba sonn gis ma ko ah. ñaanal yàlla combat boo amal yàlla na la ci yàlla may ndam. amiin waaye. xool laa ko tuddee. non gëm naa loolu yow même boo ko waxul sax xam naa ko yow. ay tamit koy bëreel ku dul waa Guédiawaye man maa ngi sa ginnaaw yow xam nga loolu sax. xam naa loolu. yow tamit loolu biti la fanaan. saa moom day suñu doom. gën a jege gën a yey. mooy loolu. mel ne Lamine waaye yow doo jël Lamine Golo ma laaj ko lu mu. aja fanam boobu kon maa ngi lay bàyyi. jërëjëf Matata kontaan nañ ci yow. jërëjëf. mon ami mon frère. mon ami de valeur. dégg lan ngay ree. lan ngay ree. di nga ni Zarko fàtt na ma. non Zarko doo xam nga yow làmb la rek yow man moom làmb dañ doon ruubante rek maa ak yow. mais nag Lamine Golo